que xam na fi mu jëm leer laa lay wax te xoolal du bootu ci benn champion nag ku nekk naan kii amul ci kum ciy bootu nag ci mbër lamb yi Fadam xanaa xamoo Fadam lamb day soppeeku nga Ama Baldé dafa am fu mu tolloon ci diggante ak Modou Lo dama ne Fadam lamb day soppeeku lamb 1000 pages la loo nekk favori booy bëre champion bu nekk ndaanaan saa yu amee sa staff lu ñu bàyyi yuuxu jib fuñ ko fogeewul saa yu mbër déclenché 70% dañuy d'accord xeetu làmb mbër bu ndaw moo fiy jëlee mbër bu mag waaye mbër bu ndaw bi saa yu joxul cër mbër bu mag ñu longu ko foo kaay ñibbi yéen arrêté leen Modou Lo bi ngeen di wax nii mennum Balla Gaye bi ngeen di tudd fii moo ko daan Modou Lo mi ngeen di wax nii Bombardier bi jaaxal nit ñi nga xam ne képp ku ko mës a affronté da lay duma ba nga say mbokk yuuxu Modou Lo affronté nag Bombardier keroog ba di ko bëgg a yenu si laa ne xam ni kii mu caaxaan Boye Niang dafa di booy bi gën a sérieux ci génération en 2008 laa wax papam champion lay doon mais nag bu leen ko yombalal combat bi ki muy bëral donte Balla Gaye da koo yàgg daan waaye dafa def loo xam ne sport daf ko laaj il est très sérieux ci matière de sport ñu gis ko jamono yu mujj yi moom ak Bombardier xaw a am benn train de vie boo xam ni tey dañ leen gis ci wàllu jàpp seen ñàmbur ci wàllu sérieux ba ñu dem ba sax ñu gis ko mu dugg ci côté diine tuuti combat Modou Lo Ama Baldé boo génnee weer yee yëpp yu bëri da ngay gis ni dañ gisoon ni Ama mooy favori mais ba coow bëree rek benn moment ñu dugal Modou ci combat bi rek yow mi xam la ba da ngay xam ne làmb ñu soppeeku na Boye Niang ñëpp xam nañ ni c'est un grand champion waaye mi ngi bëreel ku naqari bëreel mi ngi bëreel koo xam ni chaque moment mën na soppeeku ci làmb parce que day jox làmb àqam loolu laa bëgg dégg Boye Niang amul ku mënul daan ci làmb ji am na combat yu bëri am na lu may wax mais ci suuf laa may wax. Fadam damay waaj a yegg fi ma jëm nii may ma benn une minute rek Boy Naar ma wax leen benn ñaari mbir yu ngeen def constat ci Modou Lo. Modou Lo ëppul doole Modou Lo ëppul doole Modou Lo yaa ngi may dégg Modou Lo ëppul doole Boye Niang parce que ça ëpp ko doole te Modou Lo boo ko xoolee keroog bi mu bëkkanteeg Ama Baldé kees gi gën a demee boor moom la xam nga yéen a may dégg wala déggu leen ma. yow rek la ñuy déglu de ne da ngaa far de ba nga fi duggee ba léegi waxagoo fi lu analyser lu ñaari nit mën a dégg ba nga fi duggee ba léegi ñu wax man yàgg naa wax ci làmb ji xoolal man yàgg naa wax ci làmb ji lu ma la wax loolu laa gëm yow boo waxee li gëm man nga duggee ba tey sa analyse lañ doon déglu en tant que nit kuy analyser mais da ngaa taxawaayu féete boobu ak léegi. Grand Macoumba Ngoon dama lay invité Instagram Grand Macoumba Ngoon dama lay invité Instagram. mais Modou Lo bi muy bëreeg Ama Baldé Modou Lo bi muy bëreeg Ama Baldé laajal Fadam maa génn ne ko Modou Lo day daan Ama Baldé parce que Ama amul bëre bu daan Modou Lo Fadam moo ngi ni taban Pikine laa dëkk. pourtant nag am na bëre bu daan Modou Lo. ah non. mais Fadam est-ce que xam nga ni ñaari mbër yooyu bés bu leen yàlla nattoo. bu ñu ñëw pour attaquer ci jouru làmb jooju mën na neex pour diggante Gris Bordeaux ak Eumeu Sène. ma ne ci heure bii lañ waxoon. am na dañuy desal ñaari mbër yu desal inshallah. Fadam yaa may dégg wala déggoo. Boye Niang du seer Boye Niang kenn du ko mamloo bu gisee yor na bëri bu wóor. boo xam ni boo ko dàqee mu mën naa génn saako yi te nag kaa ma wax la dara waa ji ëpp ko doole te mënu ko de. booy bi du ngaaka de. ëpp ko doole. man de Modou Lo moo ma ko wax ci gémmiñam nee na ma Fadam 3 victoires lay génne Pikine
ah lamb la nag mais tamit Modou Lo du seer waaye tamit Boy Niang du seer de ndax boo xoolee fi mu jaar ba yegg si fii tey ñàkk doon ngaaka moo ko fi indi de ma wax la loolu nag. mais am nga yaakaar ci combat bi yow balaa maa ñëw ci Fernando am nga yaakaar ci combat bi. Sankara damaa dégg Ama Baldé wax démb benn geste bu garaaw benn wax bu doy waar mu ne Boy Niang bu ko kenn teg pression man damay daan jox Boy Niang wala Boy Niang daan jox ma. tey jii muy wax ju am solo te ngeen jëm ci combat boo xam ne nii muy le roi des arènes di Modou Lo le 1er janvier yaakaar naa ne diggante Boy Niang Modou Lo li ci des ma tudd weer. c'est que Fadam gars yi lenn lañu war a gën a mën a jàllale message boo xam ni mooy làmb sport la fola du animosité surtout loolu war nañ ko mën a Boy Niang ak Ama Baldé ak Eumeu Sène ñu ñëpp ñoo bokk Pikine ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te daanaka àdduna toll na foo xam ne ku am sa kër ndey ngay yóbbu war nañu mën a bàyyi yenn animosité yi war a mën a dépasser yenn yi ndax àdduna bi changé na mbir mi nekkatul ay xeex a xuloolo ku mën da ngay def lamb ji ASC la gang la foog nga dund milieu pour nga mën ci nekk mbër ni ñu war a ngemb tamit am jom lool doon champion mais nekkul ni saawaay dafa daanu rek yaa ngi sama gars yi léegi naa ande yaa ngi jëf nekkul ni mbër mi dafa daanu rek mbër mi moo ko xeex loolu amul fenn ci làmb li ma mën a wax daal mooy waaw incha allah rabbi ndam li dañ ko soxla te dinañ ko am ci kattanu suñu borom man wóolu naa ki ma yor waaw wóolu naa ko parce que du seer du koy saraxe du koy mammloo du koo xam ne da gars yi ASC ba koy wër rek tiim ko yaa ko woon mu mamm jibalu non lamb toll na foo xam ne stratégie la bu ñëwee ndànk ngay def yow amal doole rek noo gisee combat yi nga xamante ji moo am ci lamb ak guddi yi fi lamb toll waaw coow li ci nekk code de popularité bi Modou Lo nekk benn roi des arènes dugg Pikine daan Eumeu Sène ñaari yoon ñu ne Ama Baldé da koy daan Modou Lo ñëw daan Ama Baldé avec manière ñu ne Modou Lo foo jëm mu ne ñaari xale yi gën a wax bi Pikine dama leen daan muy diggante Boy Niang ak Modou Lo loolu noo ko jàngatee Fernando ak lamb fii mu toll ndax fii may wax ak yow nii Fernando Siteu ñu ngi koy doxal combat boo xam ne bu taxawee ñëpp fàtte Boy Niang Modou Lo xanaa moom ak Balla Gaye la combat gars yi am na ci yaakaar balaa 2 jours dina taxawal 3 jours. loolu da day dundal làmb di wax ne comme làmb ji comme ni mu demee rek daje woon nañ fi di waxtaan ci diggante Boy Niang diggante Ama Baldé ak Modou Lo yaakaar naa la ma ci waxoon loolu rek moom moo ci am mooy Modou Lo bu jéemee résister bëreetu Ama Baldé rek làmb ja jeex na Ama Baldé day ñàkk te yaakaar naa ne bërët boobu ñu doon xaar keroog jour boobu bërët boobu Ama Baldé indiwu ko au contraire Modou Lo moo ko indil bërët bi léegi nag combat bi nga xam ne ñoom ci lañ jëm si muy diggante Modou Lo ak Boy Niang Modou Lo dafay bëreeg mbër moo xam ne yaakaar naa carrière Modou Lo ba Modou Lo daj musul bëreeg mbër mu mel noonu mooy mbër boo xam ne dafa vigilant mbër boo xam ne dafa teey vigilant bi mooy lan mooy mbër boo xam ne day xool coup boo koy dóor day gis sa coup taw sa coup nu mu ñëwee rek mën na koo baare noonu remise la ba pare dafa teey bokkut ak mbër yi di rabbi di fëlli di bëre di def ay faux pas yooyu noonu moom du def noonu moom day jàng bëre moom day lire lecture maanaam bëre mais dama gëm ne làmb jooju dafa nar a nekk làmb ju rëy joo xam ne moom mooy mën nañoo wax ne moom mooy doon top 1 ci ba ñu dalee tëgg combat ba tey Modou Lo nag bu daanee nag Boy Niang bu daanee Boy Niang nag si lañ koy simbil sàpp nag xam ne kon Modou Lo mooy mbër mi nga xam ne moom man ci làmb ji parce que Boy Niang dafa trop daanee Boy Niang làmb dañuy simbil sàpp Modou Lo ne Modou Lo mooy mbër mi mën ci làmb mooy mbër mi mën ci làmb ji parce que daje naag façon bu ne daje naa koo xam ne day ñëw di dóor daje naa koo xam ne day taxaw xaar mais ki muy dajel moo gën a lucide moo gën a teey ci làmb ji mentalam dafa fort donc mentalam moo fort Boy Niang moo nekk koo xam ne boo doon paraxi nga indi téeméeri nit ñuy paraxi ci kawam xoolal xel lay demee tax xel lay toll
Boy Niang bokkut ak mbër yii nii nga xam ne da ngay jàpp di dóor ñu nekk fa di laaw ak yooyu noonu moom day xool sa coup di ko moytu ba pare di la remise am yu ndaw yooyu nag mën na la blessé boo xoolee combat moom ak Sa Thiès remise yooyu la ko doon def nga xool combat moom ak moom ak Balla Gaye remise yooyu la ko doon def. moo tax ma ne nag combat bi mais nag combat bi nag du gaaw parce que Modou Lo tollatul fu muy dawee di attaquer mbër roi des arènes la day toog xaar. mais Papito lii dëggal li nga wax nii damaa poser question Boy Niang ma ne ko dama gis ne finition wu làmb ak Modou Lo yëpp mooy combat bi nga xam ne nii Boy Niang bu ñëw jeexal combat bi lay doon Boy Niang ne ma Fadam le 1er janvier bu arbitre dindee sama loxo ci diggante bu ak Modou Lo luy am ci làmb ja man Boy Niang maa koy def loolu ma gis ne Boy Niang am na lu mu décidé ci digganteem ak Modou Lo mais li ma jàpp mooy Modou Lo mënta natt ci làmb ba ne la Modou Lo fii la yem. loolu bataille de psychologie xoolal Boy Niang du daw songi Modou Lo. Fernando Boy Niang bu deful loolu làmb ju soof mooy am. waaw bu soof nag moom foofu laa bëgg a waxee. Boy Niang bés bu fekkee làmb ji muy bëreeg roi des arènes bi jóge ci victoire Ama Baldé ñu ne Boy Niang moo mën a arrêté Modou Lo Boy Niang moo bëgg a nekk roi des arènes bu ñëwul def ko ni Balla Gaye doon bëri mu nekk combat bu soof te boobaa moom la ñuy yay. voilà foofu nag laa bëggoon a wax ak yow moo tax loolu laa bëggoon a eggale si jeexantal bi moo tax ma ne Fadam Modou Lo du moom mooy daw di attaqué ji di song ji Boy Niang waaye Boy Niang tamit du song Modou Lo même bu ko waxee tamit ci face à face la yem mais Boy Niang du daw attaqué Modou Lo parce que Boy Niang kenn xamewu ko attaque nañ waxante dëgg seetaan nañ ay combat am ñoom ñi ñëpp xam nañ ko Fadama gën a xam li may wax nii Boy Niang du attaqué day bëgg di taxaw xaar Modou Lo bu dóoree mu liir li Modou Lo di liggéey mu liggéey ci loolu daan ko loolu la bëgg te loolu Modou Lo du ko def parce que Modou Lo tollatul fu muy dawee bay daanu di daw di attaqué mbër di dóor ak affaire yooyu noonu tollatul fu mu koy defee. mais kon Fernando bu fekkee ne Modou Lo dafa ñëw téye boppam lan moo mën a am ci combat bi. li mën a am ci combat bi lenn kase la bu fekkee Boy Niang indi na xeex combat bi dina sotti mais bu Boy Niang taxawee fi mu taxaw Modou Lo du daw di attaqué ji Boy Niang di xeex ak moom parce que nañu xam ne Modou mbër la moo xam ne képp ku ko mas a coos fekk na la fa dégagé la Modou Lo boo ko dóoree benn dóor mu dóor la ñaar Modou du mujjee dóor gaynde la goo xam ne day fi mu toog lay bokkatu waaye boo ko cokkaasul du la attaqué. voilà maa ngi leen di sant bu baax nag. mais balaa ngaa dem am na benn combat bu la bëgg a laaj balaa ngaa dem nañ jox Papito ci loo nekk. waaw danaa fa dem maa lay ziar. naka coono yi noo gisee combat royal bi ci diggante Modou Lo. waaw ba ma xalaat moom aw ma ci xam-xam quoi. yow Fadam dañuy tooñ quoi. Fadam wàcceel kii wala nga wàccee ma. non bàyyi jàmbur day doxaan di nëbbatu. dinaa wax lu bañ a wax. Fernando kii day doxaan di mbubboo laay bi yéen ñëpp di leen di dóor. dinaa la wax affaire bu laay jeex dinaa la wax dégg nga. waaw dinaa la woon dégg incha allah jaajëf. waaw. dama bëgg ñu xam ni Boy Niang li ko gën a naqari ci addunaam ci làmb ñaari yëpp Pikine la jóge Parcelles la jóge Zos moo ko fi daan te Modou Lo mii buñ ko xeebee nii ñu ko xeebee yombale lee ko nii ñu ko yombalee dama la wax benn affaire ampleur bi ñu jëloon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo amul ci réew mi kenn ku doon tëdd nelaw gëm ni Modou Lo dafay daan Ama Baldé te confirmation boobu mi ngi gën a yokk ci bi ñu taxawee ñoom ñaar xas-xas loo ba Ama xas Modou xas mais Boy Niang sànq dafa lu am solo Modou léeg-léeg mu jël bis oyofal ko waaye buñ ko sëñ xalee ba mu dugg ci ku ko ci dugaloon di nga xam ne dugg na ci te looloo ko dal ci digganteem ak Ama Baldé bi kon bu ñu jël yëf yi yombal ko
Mor Niang nag mi ngi nii naan ma xanaa dëkkoo Pikine di ma jéem a sosal dëkkuma ba pare léegi bëri bëri moom imaam yëpp day bëri léegi imaam la. Géejawaay laa dëkk Balla Gaye numéro 2 mooy sama mbër ak Sa Thiès bu weesoo ñoom ñaar Aline Sey numéro 2 mooy sama mbër ca Géejawaay bu ko weesoo képp ku fa Zarko di bëreel su ma la ma nee rey dama lay rey. nga bëgg maa dugal. lii moom maa la ko wax. mais Papito li ma la bëgg a laaj mooy Zarko day bëre weekend bi di ñëw ak Diène Kaïré. combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi ëpp ampleur ci làmb te Zarko dane moom ni Boye Niang def Géejawaay Modou Lo di ko noonu la Zarko def Dakaaru. Cheikh Sey le merci maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm Cheikh Sey. loolu booy dama leen bëgg a conseiller benn affaire. gis naa leen ñuy jël Zarko. waaw nañ def doole bi ma gis Zarko indi depuis ay jamono. booy bu ci parewul. lu mu def arafas na lay def. Fadam yow laa wax doole bi ma ko gis mu yor depuis jamono yii xale bu ko ci jël te amoo doole dalay duma dalay daan. Ibba ñun kenn demu ci Canada ñoo ngi Sénégal toog. waaw. bu kenn dem. Sall xanaa sa yaram daa tàng wuy ma Boy Niang. non demul. Zarko ba mu dalee bëre ba tey Zarko mi ngi doog am ko. waaw am na combat mais problème bi mooy dafa nekk ci benn état boo xam ni dafa nekk ci benn état boo xam ni. Zarko kan la am Diène Kaïré la am waaw mais dafa ndànk dama ne Fernando damaa bëgg nga déglu ma bu baax ma wax la bul ne moo ngi soog a am combat danga naan combat la ci biir combat yi rek waaye Zarko dama ni la bés bu gën a rëy ci bisam ak Siteu dootu ko am bés bu gën a rëy ci bisam ak Sa Thiès dootu ko am bés bu gën a rëy ci bisam ak Baye Mandione bi dootu ko am bés bu gën a rëy ci bisam ak Mbay Guy gi dootu ko am lii bés la ci bés yi te dama leen di wax benn affaire il fallait que comme sànq aatu bi génn sànq li mu doon wax xaaral man di wax la lu garaaw dama ni la aatu dafa toog ne Zarko mag la nañu bàyyi di jël gaañ yi jàpp ne ay mag lañ duñu ay mag lamb Yékini dafa am lu mu waxoon Yékini daf ne da ngay bëreeg say mag bëreeg say moroom ak say rak léegi nag nañu jàpp ni Modou Lo ak Zarko dañoo bëreeg seen ay mag di soog a toll ci seen ay moroom ñii ñu toll nii magante wu ñoo dara ak ñoom. Zar xaaral yow fi ngay waxee nii yow da ngay wax yow pour défendre sa mbër muy Zarko. mais défendre ma ko dama lay wax ci làmb ji xoolal fa. Modou li mu doon tey Modou Coumba lay def. waaw xaaral moom père Modou Coumba nii la waxee woon diggante Boy Niang ak déggal Ama Baldé ak Modou Lo dama woon Ama Baldé day daan. kon de ma ngay ñaaw nan ko ñaawal rek. tey moom moo tax ma ñëw yéeg mu daal di wàcc kaw. ma ne mais nag Fernando yow Zal Touré ndax yow sama waay bi. maa ngi juum Fernando ñëwal. léegi Fadam dama lay wax leen dama ne ko xam nga moom daal di micro. waaw naam ko micro. voilà xam nga sànq dafa lim daan ne Zarko contre Sa Thiès ne Zarko contre Siteu dama koy xamal ne ko ñooñu bokku ñoo Diène Kaïré mbërëntaan la bëri bi dafa judd fekk ko fa ba pare daf koo man te Diène Kaïré xale la ba pare dafa am doole ba pare dafa am benn attaque boo xam ne daf ko jëlee ci baay ji mooy arbitre ne tip mu léttoo ba mu yàgg nga ne tip ku mu daw song la attaque boobu noonu képp koo xam ne Diène Kaïré attaqué na la ko bu la fa fekkee da lay ramasser daan la. waaw da lay massacré de. mbër jàppante la Diène Kaïré xam nga kan laa koy tiital mbër moo xam ne xeexkat la man kooku laay tiital Diène Kaïré mais mbër comme Zarko yii nii non ñooñu bu leen Diène Kaïré jàppee. Fernando mii nag. lamb laa la wax de lamb. Fernando. li nga wax ni lamb du lamb li nga wax ni social la bokkut ak lamb yow li nga wax ni social la du lamb. Fernando. Diène Kaïré dafa mën a bëri
doomu champion la. Fernando mais guddi yi toll nii booy bu ci amul doole dëgg doo yëngal Zarko bind leen message. billahi doole bi ma ko gisal jamono yu mujj yi booy ku ci wutul doole dëgg doo ko yëngal. Diène sama doom la mën na bëre am na qualité. am doole ta fuul Diène kay rek baay ji da koy surveiller de trop près. Fernando dama bëgg nga xam ni lamb dafa toll foo xam ni ñii fi nekk kenn kafeetu ko ci dama leen lu leer fii lamb toll ni mbër di tollee ci fin de carrière am lamb mel ni ku jëm ci fin de carrière am booy yii fi nekk foyewuñ ko parce que dañoo bëgg a juddalaat lamb dañoo bëgg a dekkilaat lamb te lépp lu mu leen jaral pour ñu dekki te Zarko dafa am lu mu absenté ci lamb ñëpp toog naan pare na ci mu dem ñëw prouver lu gën a jafe la def ñeenti atu yàlla mu nekk ci àll bi xaw ma 6 ans kenn booletu ko woon ci dara boo xoolee mbër yi fi demoon ale yëpp bi ñu defee seen retour ñaari combat lañ fi am daan waat dellu fañ ne woon dem toog kii dafa dem toog 4 ans xaw ma 5 ans ñëw ci lamb ji prouver ñu naan mën na ko mënu ko mu daan mu jël mbër yu am qualité ñu mën a bëree dama ne la sànq ñaari combat yi gën a choc ci digganteem ak Siteu dootul am lu gën a choc ci digganteem ak Sa Thiès dootul am léegi nag la mu bëree ak ñooñu bopp boobu waaye bëri bi nekk ci Sa Thiès daa nekk ci Diène Kaïré yow bëri bi nekk ci Siteu mi daa nekk ci Diène Kaïré mais Fadam li ma def nii nag bugguma ko aatu ñëwati nga de aatu ñëwati na doo fi jëlee loo neex de soobee yàlla di nga daanu de waaw rek nan ko ñaawal bul tudd sama tur na ñaaw bul tudd sama tur nan dem ci làmb ji Zal man la aatu yow laay waxal na ñaaw xam la laa bëgg yow Boy Naar yow xam nga bu baax Diène Kaïré Zal li nga wax nii tegoo ko fenn yow léegi waxal li nga bëgg a teg fenn yow xam yow loolu laa la bëgg a xamal dama la bëgg a xamal Diène Kaïré du mbay guy gi du Ada Fass dama bëgg ñett def loolu seen bopp ñoo ko man non saay xoolal man waxul làmb laa lay man waxuma ay waxu man mii làmb laa lay wax ñoo ko man déglu bu baax Fadam mi xam na lu muy ree xam na lu muy wax bu baax a baax Diène Kaïré du xoolal képp kuy takk ngeen ma laa la wax biir ndakaaru laa la wax de ndakaaru nga yem biir ndakaaru laa la wax foofu noonu comme ndakaaru nga yem rek baax na comme ndakaaru la yem rek baax na Diène Kaïré non da ngay déglu rek ma am fu may waxee dafa am du ma la bëgg a xamal bu baax a baax si Diène Kaïré Diène Kaïré xamal sax ba tey dama ne la bëreegul te combat bi la ñuy confirmer Diène Kaïré xam kuy Diène Kaïré combat bi du bëre mën a bëre moo tax mu ñàkk adversaire loolu ñëpp seede nañ ko bàyyil wax boobu dama la benn affaire xam nga sànq wax nga fi benn wax bu garaaw da nga ne sànq da nga ne lamb waxul dëgg ci Diène Kaïré lamb ci ki mu waxul dëgg te kenn waxu ko mooy Aline Seye numéro 2 ko lamb Aline Seye bàyyi Diène Kaïré la jërëjëf loolu xoolal loolu Diène fu mu toog da koy wax noonu nag la Zarko doonee bàyyi Diène Kaïré ci bëre dama bëgg ñu waxtaan ci xel mais bu ñu waxtaan affaire de farandoo affaire yooyu gis nga làmb ji nii làmb ji la gars yi di xam Diène Kaïré dañ xam ne si la ñuy xam ne Zarko nante la dafa jugee kaaw ñëw di business daanu moo tax mu day xam ne daanu moo tax mu dem jëli ñaabu ndaw te xam nga ne ñaabu ndaw bu dee bu ñu ko tegee si palmarès rek te loogul fu muy laalee Zarko barki mais bu ñu ko tegee ci palmarès yow Diène Kaïré daa toll fu muy jëlee laa Zarko non dafa da ngay déglu Zarko lii mal palmarès atuye boy atuye ñun duñ say nunus de duñu nangu nga ñuy def ay nunus duñu bës ñu naan aati bul fi indi palmarès ñun duñ say ay poupée bu ñu def poupée aatu boo indee palmarès da ngay daanu palmarès boo ko indee Diène ku jege Zarko waaw da nga may déglu mais da ngay nangu ba pare ci palmarès ba pare nangul ci palmarès ba pare jël Zarko xam nga Diène Kaïré jël Zarko aca Diène Kaïré dañ ko doon adversaire Moussa Ndoye mooy tapet bu mag bi moom lañ ko jox mu daw xoolal ñu jël ko di ko jox sos ñun ñii barki Cheikhul Khadim bu papam moo bañ de mais ñun staff bi ñoo ne duñu bëre sos parce que bëre sos Diène Kaïré bu daanee sos fan la koy yóbbu nañu waxante dëgg non
waaw loolu dëgg la mais Fadam moo tax looloo tax nag ma bëgg aatu mu déglu ma looloo tax aatu ma bëgg nga nangu ni da ngay déglu aatu dama bëgg nga yow nga nangu ni boo indee palmarès da ngay daanu parce que boo indee palmarès Zarko bu ko defoon kon du bëre Diène Kaïré dama ne la Zarko xam man leen palmarès boole wu leen de may sens a leen boole palmarès boole wu leen may sens moo leen boole oui ma même bu ko mayee sens daa la wax loolu dañ ko koy santé ndax Diène Kaïré ñaata at la toog kenn avance am di wër tapet Moussa Ndoye moo gën a tapet ci mbër yi moo gën a tapet ci mbër yi bàyyi ñi nga am ngeen combat waxal ci combat bi ngeen am te bàyyi Moussa Ndoye non dama lay wax dama ne la Zarko xam day daanu moo tax mu dem jëli ñaabu ndaw Zal booy bi dafa jàpp ne ñoom daan nañ Zarko ba pare de yàgg na Zarko du moom ak ñoom parce que Diène dafa bi muy ñëw stade daa jàppoon ni daan na Modou Lo ba pare kookal la Ama bi muy ñëwee stade jàppoon na ni daan na Modou Lo ba pare non waxu Ama gis nga ay lamb Boye Niang dama bëgg ngeen ma ne li ngeen di def ci bopp booy bi bàyyi leen ko dama bëgg ngeen wax ne ko ne liggéey bi mu am kilifa la am kilifay gox la am bokkut ak kilifay quartier Diène kilifay quartier la Zarko kilifay gox la waaye saa waay yow Zarko moom nu mu ñëwee si lamb ji keroog rek si signature bi yow xam nga ne Zarko kenn musu ko Zarko si wàllu boppam moom si wàllu boppam xam na ne day daanu Zarko sonn si lamb ji fa la ñëw di andi fa xaw ma ay bagage yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon di def ay yoo xamante ne Zarko xam na ne day perte lamb ji moo tax mu dem jëli ñaabu ndaw déggoo li ma la wax te li ma la wax nii Fadam yaa ngi sama numéro def naa la demande barki yow Atou li nga war a def mooy bu ngeen daanoo kan ngeen war a bëri loolu laa lay lijjanti leen deuxième avance bu ngeen daanoo kan ngeen di bëri loolu laa lay wax Diène dafa naqaree wutal avance Diène ak Serigne Ndiaye 2 ñoo yem dina ko gën a naqaree am nag parce que day daanu waaw moom laa lay wax tey jii bu daanatee Zarko pour mu jëlati avance problème lay doon bu daanoo ci Zarko laa la wax ba pare du am dootul amati avance day gën a perte Modou Anta Thiès war na yee ñëpp lu nekk la fi wax ba Zarko lu ne wax nañ ko Diène man ñi dama demoon ba toog man Sénégal la ma fekkoon man am na ñoo xamante ne luñ doon wax sax si sama koñ lañ dëkk luñ doon wax Diène man daf may yéem. mais lamb yow soo ko dëgg xanaa xam nga Modou Anta màpp lay bëreel. nga ne. lamb su waxoon dëgg. waaw Modou Anta ak màpp ñooy daje. Thierno ak sa mbër mi ñooy daje Diène Kaïré. kan mooy Thierno. lamb waxul dëgg rek. Thierno booy kii booy bambara. waaw yow dafa naa nga yow Diène Kaïré kan la mujjee bëral Quench. waaw niil ak moom bul ko wax waxi niil waa yow. non si lamb laa jëm si lamb moom ak Quench lan lañ mujjee. niil. waaw léegi Quench fan la tegu fu mu toll nii moom. nañu waxante dëgg ci cadre lamb la ñuy waxtaan quoi Quench kan lay xëccu. la ñuy waxtaan d'accord. waaw léegi instant biñ toll Lac de Guiers numéro 2 lay xëccu. waaw léegi Diène Kaïré moom waruñu amul léegi moom palmarès am kuy xëccu Lac de Guiers 2 yow ki nga niital comme moom léegi moom amul palmarès pour bëleex Zarko nañu waxante dëgg waxul lamb la ñuy wax quoi. waaw waxu lamb laa lay expliqué dama ne léegi ci waxu lamb laa la ci palmarès léegi Sa Thiès moo ko rëg ko daan. Sa Thiès. kan la Bombardier jël. Bombardier rek buñ ko tegoon ci yoon kan la Bombardier waroon a jël. moo tax ma ne la léegi lamb business la. moo tax voilà jërëjëf léegi moo tax man la business bi bu ko jël rek wékk ko Zarko bàyyi gars yi ñëpp ay business fi mu ne nii. Zarko looloo tax mu dem da xam ne day daanu moo tax mu dem jëli ñaabu ndaw te li mu lay wax nii saa waay loolu dëgg la loolu munoo ko bañ boo tëddee xam nga ne sa xel loolu moo am. non yow mi déglu ma si la d'accord léegi dama bëgg ñu waxtaan ci làmb ci dal. xam nga yow sànq ba tey yaa ngi wax palmarès Atou bu caaxaan jeexee dëgg des lépp jeex. dama lay wax ni la lamb dafa am ay qualité dafa am ay lamb léegi la ñu toll ci mbër yu mag yi toog ba xoolaat xam ni jot na ñu jox seen ay loxo rek parce que ñoom ñi ngi dem fin de carrière te booy ñoo mën a gérer affaire bi. pour ñu waxtaan rek ci dëgg. mais Atou bu ñu waxtaanee dëgg rek lamb waroon na tege fi mu war a tege normal jaar fi mu war a jaar yegg fi mu war a ñu organiser ko ni ñu ko war a organiser. waaw tey Alioune Seye numéro 2. ci te rappel bi muy bëri Modou Lo Stade Amitié. waaw. ba Modou Lo di ko daan. waaw. est-ce que fële Demba Diop loolu defe naa sax Fadam Demba Diop fàttali ma ba amitié la daan waa ji jël bu rëy ba Iba Mar waaw amitié la daan waa ji jël bu rëy ba avant da combat spécial bi Amadou Sarr magam waroon a bëree ba Bécaye Mbaye di yuuxu bu rëy ba Ndoof jërëjëf amitié la daan kii Ndoof fële léegi biñ ci jógee Alioune Seye numéro 2 boobu ak léegi pourtant Boye Niang mii di wax may wax ak yow Alioune Seye 2 bi muy nekk ci làmb ji mba di toj Boye Niang mi ngi toj dem nañu ba benn moment ñu nga xam ni làmb dafa boole woon Alioune Seye numéro 2 ak Boye Niang te kenn mënu ko woon dindi ci boobu jamono mooy jamono bi Modou Lo mii di bëri Omar Mouma fii syndicat
ba ñuy niil ñoom ñaar boobu jamono Alioune Seye numéro 2 nii may wax ak yow Boye Niang numéro 2 lamb da leen a boole woon mais boobu li ñuy wax ni lamb ji boo ci amul ndey amoo ci bàyyi da nga ciy wéet te Coen wax na ko bari ci démb Coen si tey nii may wax ak yow waruloon toog bëréewul buñ ko tegoon ci yoon lan moo tax ñaata ténor ci jeunesse bi ci jeunes yi ñoo nekk ci yoonu lamb dem ba yàgg ñu dévier lamb ji dem te dara dalu leen pattu ñu làggewu ñu dévier bàyyi ko fi dem parce que jàpp nañ ñi ñoom amuñu fi day amuñu fi bàyyi benn naa ngi boo xoolee li fi départ ci ay bëri naa de lu mu bon bëri naa ñaari combat arène kan yow mi billahi wallahi Atou yow mbër mu yàq nga barke Cheikhul Khadim Atou ba léegi rek nañ ko su mbaju ma gaay maa ngi leen di Atou nañ daje ngoon yow Instagram bi loolu dañ koy kàngoon Instagram ba Cheikhul Khadim mais yéen su boobaa man dinaa la nettali bi may bëreeg Modou Lo sama mbapat bi maa ngi Modou Lo Yoff Tongoor Fadam mas nga xam ni bëri naa ak Modou Lo Yoff Tongoor mbapatu santañi bi dama ne pakala numéro 2 ba ma koy dóor mbatu deuxième pied bi di ko Médina mbapatu Médina base di man mii de bi mu Modou Lo barke Cheikh Rafal bi mu Modou Lo di mbatu deuxième pied bi Yoff Tongoor santañi nga ko tëggoon léegi yëpp dugg rom Fadam ji ngoon laa la koy nettali Fadam dama lay ñaan te yàlla tax rek yaa ngi ak sama numéro man jéem man la fi am man maa ko fi nekkal man man du ma bàyyi man maa fi nekkal waaw man damay ñëw Instagram man maa fi nekkal nekkal fi bébé